grand mouvement la relève tey ñu ngi dégg grand mouvement la relève boo ñu ci mënoon ñëwal tuuti rek lan mooy seen objectif ak kañ ngeen ko créé. waaw le grand mouvement la relève dafa nekk benn mouvement boo xamante ne nii ñu ngi ko créé en 2019. doon ci liggéey ci lépp loo xamante ne nii dafa aju ci politique de développement. ndax ñun dañu nekk ay ndaw nekk ci diaspora bi xaw fa yàgg tuuti lool doon nekk fa ci yenn secteur d'activité yu mel ni finance di liggéey ci industrie yu mel ni aéronautique industrie énergétique ak pharmacie. ñu gis ni nag Sénégal dafa am benn anam bi nga xamante ne ni noonu la doon doxee ñu jàpp ni dañu war a dugg ci politique bi pour changer xarxat kanamu Sénégal ci doxali nag ci lépp li nga xamante ni daal jot nañ ko seetlu depuis 1960 ba jamono ñu nekk. loolu moom moo tax ba ñu créer mouvement bi. mu doon loo xamante ne ni am na ay ramifications au niveau international comme au niveau national aussi am nañu ay cellules yu nekk un peu partout dans les régions dans les départements. donc bi ngeen di ñëw ci politique ngeen basé woon pour lancer projet bi da ngeen bokk si ñi nga xam ne politique moo tax ngeen fësal seen projet. waaw balaa loolu dañoo def ay activités yu bëri ci wàllu association waaw jot nañ joxe ay œuvres caritatives jot nañ def ay formation jot nañu joxe ay dons ci yenn établissement yi ci domaine éducation ci domaine santé aussi ñu gis ni action yooyu noonu yëpp lu baax la waaye dafa am fenn foo xamante ne buñ fa tolloo lu am jeexital trop ci ñun masse bi nga xam ne moom la ñu bëgg atteindre. et ñu jàpp ni loolu def politique kese moom mooy mën a tax ñun li nga xamante ne ni moom mooy suñu mbëbët mooy transformation bu ñu bëgg. mooy changement bu ñu bëgg. mooy askan bi gis ci seen bopp par rapport ak politique yi nga xamante ne moom la état bi di def. ñu jàpp ni pour loolu mën a am il faut que ñun ñu bokk ci ñi nga xamante ne ni ñooñu ñooy dogal ndax yàlla def na dund nañu ci ay dëkk yoo xam ne ni ay dëkk développé lañu. am nañu ay modèle de développement comme ni ñu koy waxee am nañu ay modèle économique yoo xamante ne ni ñun mën nañ ci sukkandiku. donte réalité yi du benn culture du benn waaye suñu jaar-jaar mën nañu may ba ñu am ci ay xalaat yu rafet ak lu ñu yéene suñu askan. Quand on parle de diaspora c'est assez large da ngeen def ngeen di limité wu wala diaspora bi yëpp ngeen di liggéey. dañu wax ni ñoon Sénégal bi yëpp la ñuy wax. Sénégal fépp fu mu mënti nekk rek. moo xam ci diaspora bi la. moo xam au niveau national. ci ñun li ñuy yëngu ci orientation yi nga xamante ne ni dëkkmal nañ ko. maanaam ci lépp luy entrepreneuriat. maanaam lépp luy jëm ci ndaw yi. lépp luy jëm ci lu ñu tënk bu ñu xanaa peut-être danga may may rek mu ñëwaat peut-être ci brosses li taxoon ñu am benn programme bi nga xam ne moom la ñu bindoon pour élection présidentielle yi mujj passé mu doon loo xamante ne ni ñun dañ ko bindoon ci ñett pàcc yoo xamante ne ni bu ci jëkk dafay nekk capital humain ñaareel bi mu nekk réforme ñetteel bi mu nekk développement donc li taxoon ñu xool capital humain mooy dañu gis ni réew balaa nga koy defar il faut que nga tabax nit ñi ba pare maanaam mentalité yi citoyenneté yi ba nit ñi xam seen àq ak seen yelleef ba kenn ku ci nekk aussi yow sa sañ-sañ nga mën ko jël ba mu mat kenn ku ci nekk nga mën a jouer sa rôle loolu nag dafay laaj lu bëri dafay laaj ñu mën a am benn formation bu baax dafay laaj ci système bu ñu nekk aussi au niveau de la santé ñun ñi mën a wér mën a faju te duñ ci am benn gàllankoor nit ñi aussi mën a am la possibilité dem faju sans pour autant fay lu bëri loo xamante ni dafay cher donc loolu noonu bu fekkee ni dem nga ba tabax cadre boobu noonu ba nga am benn ressources humaines boo xamante ne ni ñoom taxaw nañu bu boobaa mun nga dafay coppite ndax réew mi ñëpp xam nañ ko ñuy seetaan xam naa dinañ ci bàyyi xel ci administratif bi fii nu muy fonctionner ci yow bu fekkee am nga sa business yow bëgg a teg wala boog échange bi doxalante bi entre société privée société publique loolu yëpp daf ci nekk ay mbir yoo xamante ne ni lu xaw a diis la
ba tax na économie bi dafay fu mu toll nii ci classement yi ñu am Sénégal gis nañ ni effort yu ñu def yëpp ci budget ci programme ci projet amul noonu trop impact parce que fu ñu nekkoon ci classement ak positionnement dépassé wuñu ko. yaa ngi dégg milliards yu bëri yu ñuy injecté ci ay plan Sénégal émergent ci nguur bi fi nekkoon. ay programme yu bëri yoo xamante ne nii def nañ ci xaalis yu bëri infrastructure yi nga xamante ne nii tabax nañ ko waaye tey ñun lu ñuy xool mooy bu ñuy seet indice de développement humain taxul Sénégal bouger fenn donc loolu